waxuñu sax ci wàllu kër yi waxuñu ci wàllu may yi waxuñu ci yooyu waaye xasida benn bayit bu ci nekk lettre yi ko composé muy xuruf yi ko composé araf bu ci nekk magasin bi léegi nag jëlal rek genn xasida kon nga xam ne magasin la bu xajul ci àdduna ak alaaxira te borom moo ko bind borom moo ne isa katabtu aw xaratu xarfa xustu mun nan tuuda u sàkk xarfa ne isa katabtu su ma dee bind man Xaadimu Rasuul aw xaratu wala may jàng xarfa benn araf bu ma bind wala ma jàng ko xustu mun nan yàlla fay ci saa si xéewal du ma fay par téere du ma fay par bayit yàlla du ma fayee par bayit fayu may téere dafa àgg ci man ne ma nañ def nenn araf wërëdd rek laaj ma fay la nga soog a jàll fii ci def nee na ñu ne ko fay googu bari na foo koy denc da nga koy xaari ëllëg wala dara mu ne déedéet tout dans sax te xarfa dégg naa ko araf yi man mi ko bind ak yow mi ko jàng ñoo ci bokk yam booy jàng di am li ma ci am xam nga loolu moo ko bind du wax duñ lay nekk naa dégg naa ci diw boo demee ci Minanu Baaxil Xadim fi mu'jizaati raaxil maqdum ci la ko bind dégg nga mu mel ni kon xasida yi benn araf boo ci jàppoon bu nekk def ko sa dund képp araf laa wax de mu ngi mel ni nga ne bismil ilaahi yem fa loolu sax ñetti araf la juróom baaw bismi jooju rek nee na boo ci saxoon suñu borom defal la li nga bëgg waxuma la nag nga sax ci jàng xasaayid yu bari xasaayid yi am nañu ba tolloog sahabatu rasul yi daraja waaye nag moo ko bind moo ne ij al xasaayid yi ka asiyaahi rijaal dégg ngeen histoire Seydina Omar ibnu Xattaab dégg ngeen jaaseen bi lim def ci lislaam dégg ngeen Xaalid ibnu Walid lim def ci lislaam ci jaaseen bi dégg ngeen Seydina Ali lim def ci jaaseen ci lislaam boo demee ci xasida ayatul kursi yi fa la wax ne ij al xasaayid yi ijaal nag yéen ñi jàng mooy impératif ci arab boobu ka asiyaahi rijaal jax uruf yi mu yem ak jaasi yi saxaaba ya góor ya ñu ne ko yan góor mu ne xat haajaru wa nasaru yaa zal jalaal ñu ne ko mbaadu góor yàlla yi doon tasawuf ginnaaw mu ne waxuma ñooñ de muhaajiriina ak lansaar la wax xat haajaru wa nasaru ña gàddaayoon ànd ak rasulullah nettali ne ngeen gàddaay ji ak coono yi ci am ak ña nga xamante ne ñoo leen teeru woon séddoog ñoom seeni kër séddoog ñoom seeni alal séddoog ñoom seeni soxna ba lislaam ak si fii tey pionniers yu jëkk yooyu ñeene ñoo jàngkati xasida yi ñooy sëñ Moustapha fii daje na ak moom ci buntu kër Serigne Saliou mu génn ci Serigne Saliou yàlla na fi yàgg te wér ma ànd ak kenn ci doomu Serigne Mor Mbaye Cissé yi mu ne ko kii de ku bëgg xasida la sëñ Moustapha fii taxaw ne ma xam nga baatu ñàccal la ma ne ko déet ñàccal dama koy dégg waaye xaw ma mu ne ma Sëriñ Tuubaa ko waxoon sama baay sëñ Malick Bassine si moo ko ne Malick xam nga ñàcca la mu ne ko déedéet mu ne ko bu buur xaree ba dàq xam ne ni ñu gënoon a jàmbaare ci xare ba ñooñu su dàqee la mu nangoo ciy noonam daf koy dajale di leen ci neexal loolu mooy ñàccal loolu nag amel naa ko kuy jàng sama xasida yi bés péj moo ko wax de bu ko defee nag xasida alxuraan la ndax baatu xasida wax naa ne toujours baatu xasida boo ko bindee rek baat bi ci boppam rek dafa ëmb alxuraan lépp ndax alxuraan juróom benn fukki isib la di téeméeri saar ak fukk ak ñeent valeur numérique gu xasida loolu la boo jëlee saat bi teg ko ne muy 60 saat 60 la ci valeur numérique gu arabe saat 60 la mooy juróom benn fukki isib yi alxuraan mu def lan xaaf ak yaa ak deel xaaf téeméer yaa fukk deel ñeent muy 114 ak juróom benn fukki isib mooy baatu xasida waaw moo tax ku lay wax naan la waaw da waaye xasida yi moom alxuraan dafa xamul rek li muy wax waaye xasida mooy alxuraan mooy xasida
waaw bu ko defee nag xasida yi am na ci xasaayid yoo xamante ni yii sëriñ bi bind na ko waaye gis nga ba mu ko bindee am na ci bëyit yoo xam ne suñu borom da ko ne far ko gaaw dindil ba mu set nee na ma laaj suñu borom ne ko ndax sañ naa xam lu tax mu ne ma bëyit yi fekk mu ngi ci kaw adduna ku faatu damaa jël te man maa wax la am na jahannama ñu ne jinne ko naas ak man safara xës naa ko dig li ma koy dig ba noppi te faw mu am ko te bëyit bi waxu ko jàng de dana mi fekk mi ngi ci kaw suuf bëyit bi ñu def ko ci këyit wàcc ko ci kaw suuf waaw man sama sëriñ suñ saxal baay góor mu ngi ci dëgg nee na ma ci làmmiñam sëriñ Tuubaa feeñu na ma di wax ma bëyit woo xam ne nee na ma ku faatu nee na ma sëriñ Tuubaa moo ko wax nee na ma ku faatu buñ ne ne diw faatu na rek soo waxee bëyit bi du gis lu mu ragal ba bis pénc jarul sax ngay koy ñaanal nañ ne diw faatu na rek nga wax ko man moo ma ko wax waaw waaw ah gaa yi jure lañ de waaw jure ngeen ndax xasida gi ñuy wax nafaani man lam yakun bi waladi wala bi walidin fataaba xaladi ala allazi wulida xayra waladi wa xayra walidin bi xayri baladi bi alihi wa sahbihi walxummadi salaatu zil arshil azimi samadi gis nga ni mu gàtte xolu alxuraan la sëñ Tuubaa jël way ko noonu kooku moom fi mu ne nii mooy bombe atomique su xasee tàkk dara dootul taxaw nga ni ko gàtt noonu nafaa ni yàlla baax na sax bi nga xamante ne bi ñu bare yàlla xiiru leen ci ndax doole ji mu am ndax naxbudu mooy xolu alxuraan naxbudu iyaaka ji sax bokku ci naxbudu mooy xolu alxuraan wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun binduma nit ak jinne la dum ñu war maa jaamu kon bu nit ñi maasee ne yàlla naxbudu ñu ngi lay jaamu contrat bi jeex na loolu dong la yàlla day nit ak jinne baatu naxbudu la jël nuun gi ne nafaani wa lam yakun bi walidi wala bi walidin fataaba xaladi ala allazi wulida xayra waladi wa xayra walidin bi xayri baladi dégg nga mu ayin di ñëw mu ne waaw ala allazi wulida xayra waladi wa xayra walidin bi xayri baladi baag mu ne bi alihi wa sahbihi wa xummadi salaatu sil arsil azimi samadi ana del bi amul del waaw sëñ Mahmoud Gaye nee na ma sama baay sëñ Gaye moo jiite woon daara kaamil sëriñ Tuubaa nee na ko del googu la ma sama borom wax ne fekk mu ngi ci kaw suuf ku faatu damaa jël kon nag dindi ko waaye sëriñ Tuubaa nee na ci kattanu suñu borom ak xam-xamam xamoon naa ne dana ma tere del bi moo tax ma daana la woon yëpp del nafa ani man lam yakun bi waladi ngir barkeeloo ko ci del googu waaw wala bi walidin fataaba xaladi ala lati wulida xayra waladi wa xayra walidin bi xayri baladi bi alihi wa sahbihi wal xummadi salaat sel arsil azimi samadi nee na xamoon naan dana ma ko tere moo tax ma teel koo def daaneel yeneen yi ngir barkeeloo ko ci lee mu mën a nar a tere ngir ko jàng am ca dara te yàlla sunu borom kon nag waj al kitaabati ka kullu mursali xanaa fa la wax yam mu nuuru daara yi defal sama téere yi ñu doon nabil mursal di defar doomu aadama yi nga xam ne li nabil mursal man ci aw xeetam na ko xide yi man ci ci doomu aadama yi ñu ne ko sëñ Tuubaa loolu nga ñaan doy na kii man ndax nabil mursal rëy na rëy koo xam ne yow nga jël sa téere di ko toll lekk nabil mursal mu ne man ñeme na maa ñaan loolu ndax yàlla moo ma woo ba mu wuy ko mu ne ma yontu bu mu mës a bind jël naa payam féetale la mu ne yaa man wahabta li ujura rusuli xam nga kooku am na droit ci ñaan ko dafa logique moom parce que loolu ku ko wax te tegoo ci lii nit ñi dañ naan li ngay wax taxawul fenn waaw dem ba mu yàgg mu gis ne ibaadaat yëpp yàlla na ko sant ñu ngi koy def te dañ ko war a def waaye xam na ne ni ñu koy defee merum yàllaa ci juddoo ndax ku ne xam na ne jaamu yàlla soo ko defee ni nga ko war a defee noo waroon a jege yàlla di nga ko soree ni ñu toll wa kun iza daxalta fi salaati ka misli shaxsin kaana fil wafaati loolu Cheikh Umar Fuuti yu Taal wax
nee na booy de dugg ci julli sax da ngaa war a mel ni ku ñuy rob boobu tolluwaay xam nga yombatul mu gis koor gis li suñu borom wax gis natt asaka mu xam ne ñu ngi góorgóorlu waaye Sëriñ Tuubaa xam na ne ni ñu koy defee day far metti suñu borom ba far duma lañ ciy jëriñ sëriñ bi daal di wëlbati ko andilaat ñu xaside yi daal di ne ca nuuru daare nii sama xaside yi suñu borom defal na ma ko muy fawxa salaatin xubila wa saw waxul salaat rek de yàlla sama tii xaside yi naa kawe julli waxul julli kese salaatan xubilat la wax julli guñ nangu ak a jafe benn rek ak a jafe mu ne nag xaside yi moom boo ci tiim rek na nga daal di jëkk am julli guñ nangu ak koor guñ nangu moom na nga ko am ba nopp soo ko tiim jàngkatu xaside yi jinne yi nga xam ne dañoo jox seen bopp lislaam yëpp dañ leen di bëgg dañ leen xàmmee ci nit ñi dañ leen di xàmmee ndax Sëriñ Tuubaa fu ñu jàng xasideem yi malayka yi dañuy ñëw boo ko waxee ñu ne lu muy waxati ni te moo ko bind isa katabtu ahtaza arshil baaxi wa sabaxat malaikatu baax nee na xaside yi fu mu jógee malayka yi dañuy àndandoo naan subhanallah subhanallah mais ba ñu noppi dégg rek samay wax ñu noppi waaye ne fu ñu ko dégg rek ñu ngi tudd yàlla ñoom jinne yi tamit Cheikh Sidi ibnu Ismuhu nee na fu ñuy jàngi xaside yi ñu ngi fa teew nit ñee leen dul gis waaye duñ ci doyal ñoom waaw nee na itam jotaay bu ñuy jàngi xasida min nahiyati zunub maanaam kenn du fa toog sellal sa xol ba génn fa di génnaale bàkkaar am na bu ko defee nag nañ ci góorgóorlu lu baax te di ko sellal te fonk ko te bañ koo caaxaane xasida du lu ñuy caaxaane ndax am na ci loo xam ne sax kenn ñemewu ko wax waaw ci biir xasida yi am na ci loo xam ne sax yoon deful sax nga taxaw ci kanam ay nit di ko wax waaw moo tax nag lépp lu ñu soxla adduna ji ak àllaaxira gën a jëm mu ngi ci ndax Sëñ Tuubaa dafa xool li ñuy war a soxla ji yëpp mu xam mu laaj ko suñu borom wax ko mu ne ko lu koy faj mu ne ko lii mu def ko ay xasida bi mu xoolee xam ne moo fi nar a ëpp ay tukkikat dégg nga mu daal di bind Zaadul Musaafir wax xuutul xaadir day bañ ñi toog mer min Zaadul Musaafir yóbbalu kuy tukki wax xuutul xaadir ak dund ko toog ko teew ndax xam ne nit mënuñu jóg dégg nga mu xam ne ci jafe-jafe lañ nar a dëkk mu woy tey surul ansir ñu yombalal lu jafe damay faral di wax ne tarjumaanu mawaahibu képp soo ko jàngee te settantal ko li tax settantal baax daanaka dootoo soxla leneen waxab li xam ñun ñëpp xam nañ ne lu Sëñ Tuubaa wax dëgg la waxab li kulli man yaqaru saadata daarayni mas ngeen gis loolu képp ku ko jàng na texe adduna gi texe àllaaxira waxul koo jàng ko ci yoon jàng la wax rek wajal haasihi lamda jaalibatan ila limaani wal islaami wal ixsaani wa ila saadati daaimati waaye sëñ bi lu nit ñi bëggati nag iman ak islam ak ixsaan ku ko bëgg mu daj ci yow saxal ci mooy ñi def ne fa la yem mu ne wa farax biha rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam defal ma ci garanti boo xam ne sax fu ñu ko yëkkatee yontu yu bët hay suuf hay suxuriyaat fu ñu yëkkatee mooy bu rek na rasulullahi bët ak fu ñu ko mën a fekk aw kutibat wala ñu bind ko aw nusirat wala sax nit yëkkati ne lii du mooy bu na bët aw nusirat moo ko bind ay arab la yu leer du ay wax yu compliqué lu leer nag ñu la du lu ñu naan wax bi yaa ko interprété nii waaye lu mu bind la mu leer aw nusirat bu nit yëkkati mooy bu ne waaw mooy bul teg nee na yent bi bët ñu defe ne fale yem mu ne waj alha mi ma tattaxanaa biha xóorul in far sax léegi nag li ma bëgg mooy inn ba nga xam ne moom la jigéenu àjjana yi di teeroo seen jëkkëre ci àjjana na doon mooy seen bi seetlu woon loolu waj alha mi ma tattaxanaa biha xóorul in jigéenu àjjana yi sax na far di nañ ko def muy seen inn wal wildaan
nee na ña yor réception wildaan mooy xale yi wër biir àjjana di teral nit ñi yor service bi nee na oto waaw nee na ñooñu nañuy far di woye mooy bu far ah noonu la de waaw yonent bi de bëgg na moom waaw moo tax nag loolu laa ne xanaa gaañ yi Sëñ Tuubaa bu bindoon ma waaye bu rek doy na kon léegi lu nit bëggati lan la nit bëggati bu lu weesu lii ma wax ci mooy te moo ko bind du luñ ko duural du luñ ko dara moo ko bind ci këyit mu weex tal ñu jox ko ñu koy jaay ñëpp di ko jàng jigéenu àjjana yi nañuy woy mooy bu ña fa nekk di yor service nañ koy woy liimaan islam ihsan ku ko bëgg jàppal ci xasida gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na nga ko ci bëggal faw fuñ ko jànge wala ñu xool téere bi wala ñu bind defal ma ku ko jàng na am taxit adduna am taxit alaxira moo tax nee na mawaahibu suñ borom da ko daan wax ne ko bëggal ma bindaat ko nee na suñ borom da ko wax ne ko bëggal ma maanaam boo bëggee ma bindaatal mooy bu mu bindaat ko nii ma ko bindee recopier rek ndax xay su kër xore aw kutibat jaata waaw nee na mooy bu suñu borom da koy binduloo ndax nee na bañ ko dugalee ca yeer ma ca maayombe gas daal di koy mërësal ñëw na ko taxaw ci ñu waxtaane yow mu dugg rek ñu def ko mu jàll ci pax ma nee na sëñ Moussa Ka nee na maa ngi nee na sëñ Tuubaa nee ba may dem ci pax mi maa ngi dégg jigéenu heure ay nii ñu jàng ma waaye ci suuf nee na maa ngi koy dégg te loolu sëñ Moussa Ka ko wax moo ko wax ci jësaw sa kóor loolu moom du lu ñuy tonneel dégg nga saana ilaahi bil munaajihaati xasida gi xam nga sidquhum la xaalalaahu haza yawma yanfa'u saadiqiina sidquhum loolu wax la ju gudd boo demee ci alxuraan ci jeexlu saar yu mu ne Isa ibnu Maryama la suñu borom di waxal naan ko anta xulta linnaasi ittaxizuni wa ummi ilaahayni min duunillah yow ya Isa ibnu Maryama yaa wax nit ñi ni yàlla nga sa yaay yàlla la yàlla du yàlla trinité yaa ko wax nit ñi nom du Père du Fils et du Saint-Esprit yow yaa leen ko wax Isa ibnu Maryama tontu ne ko bu fekkee maa leen ko wax xam nga ci dara ndax la ma fa ne yëpp yaa ngi may gis li ci man nag xam naa ko waaye li ci yow xaw ma ko soo leen bëggee mbugal say jaam lañu lan ma digaloon laa leen wax ñu jaamu la ngay kenn te it xam nga ne wax naa leen ko soo leen lakkee nag say jaam lañu soo leen bàyyee ah yow yaa moom lépp waaye nag sama ginnaaw ba ma leen fa wàccee la ñu wax nag loolu sama yoon nekk sun borom ne xaalalaahu haza yawma yanfa'u saadiqiina sidquhum Sëñ Tuubaa def ko xasida jël xaaf gi ne xasabtu wacca laahi bi sal xali xawli wa huwa taala xuwati wa xawli alhamdulillahi la si axas li wacci kamaaluhu nabastu li wacci karim am sat fi jamii dem ba ca digg ba mu def ci nag tarjumaan ji wax ne xasida gi déglu nag gis nga ca procès Isa ibnu Maryam ba mu nar am ak suñu borom la ko jël mu ne xasida gi ahabu ilayhi subhanahu min kulli xasidatin sama borom nee na gi sax laa gën a bëgg lépp xasida yi nga woy yëpp te nee na wa yazhar zalika li jamil alamin te nee na naa wax loolu feeñal ko ci bindeef yëpp fil xaali wal maali te yàlla dana wan ñëpp lii tey ak ëllëg kataballahu tabaraka wa taala ana hadihi al xasida xisnun xasinun li xaa'iliha an seytaani rajim nee na ku bëgg a dugg ci tata boo xamante ni bi doo ci génn mukk waaw ñu bari nag dañ defe ni sit xuum saana ji rek la déedéet da ngay jàng xasida gi jàng tarjumaan ji teg ci saam waaw moom lay wax waaw saana mooy siddu xuum ja
qaala laahu hada yawma yanfau saadiqiina sidquhum ja mooy saana waaye li ci def mooy xasida gi xasattu la tàmbale mu ne képp ku koy jàng mucc ni ci seytaan ak bépp noonu ak bépp pexe ci lu feeñ ci lu noonu ak bépp texe bi ak lépp lu yàqale nee na katabalaahu tabaraka wa taala te li gën a doy waar yëral téere yi ba alxuraan sosoo ba tey nga dégg kuy wax katabalaahu tabaraka wa taala doo dégg mukk ku ko wax ko lu sëñ bi wax te katab bi dogal lay firi da lay wax ne la lii may wax yàlla bind na ko ca lawhul mahfuz la ci jublu lii ma ne boo demee lawhul mahfuz bu fekk mën nga fa àgg ba yëg ko ba demee yër ko waaw gis nga mu daal di wax ci biir ne xasida gi moom la yàlla gën a bëgg ci lu dul alxuraan ak hadiis waxaat ci biir ne xasida gi taxaw na taxawaayu xare bu Rasuulullaah mës a xare ci kaw suuf te xanaa kay xam ngeen ne ahlu badrin badar ña fa xare woon ñooñu kenn jullewu leen sax kenn sangu leen dañ leen denc noonu ndax shahid lañu ndax fas yi ñu waroon rek puuritu fas yi moo ëpp doole wàll yi waaw nee na nag ña doon xare badar ak Hunayn ak Uhud xare yooyu yonti ba xare yëpp xasida gi taxaw na taxawaayam ak xare bu nit nag masa xare ci yoonu yàlla ba bés pénc rek waaw xasida gi mës na am lu yéeme lu ci xaw loo xam ne jarul nettali daal xam naa mbooloo waaye daal doy ni kéemaan moom waaw daa am loo xam ne kenn du ko wax ci kii waaw moo tax nag jàng lépp waaye na àggale ne ko na jàng bay yëpp ne ko na jàng bay yëpp jàng mu jàng ko mu wàgg bay bi bëriwul dalla ali lama walaw li aman la isala fuwati wa xawli waaw bismillah kana ilahi bil munajihati وبدل أولادي أولادي قال لله بالمنادي وبدل أولادي أولادي قال لله بالمنادي وبدل أولادي أولادي دل علي العلماء والأولياء من لا يزال وسي وأولياء خسيدتي باب المساجد الكرام ولي تقول أبدا خير مرام خسيدتي باب المساجد الكرام ولتقول أبدا خير مرام فتيتي معجزة كل مدين كان مناديا وأتاه مدين ما تواد حنسا تتاه يا لا إله إلا الله ما تواد حنسا لا إله إلا الله ما زواج المساء لي لا إله إلا الله xam nga ne lii rek doy na lii rek dafa doy sëg ah waaw xam nga yéen ñi nekk ci biir nasaraan yi xam nga ne wax naa ak yéen maxat tawajjuha nasaara allahu liya bi laa ilaha illa allah maanaam saa bu nasaraan jógee jëm si ci moom
nar lu bon ci moom nee na ci baatu laa ilaha illallah la ma yàlla dimbalee ba li mu bëgg yëpp du am xanaa xamoon ngeen ni kon bayit wi yéen baax na ci yéen ku la bëgg a fexeel boo jàkkaarloo ak moom ne ma tawajjuha nasara allahu liya bi laa ilaha illallah barke sëñ Tuubaa du yëngu loolu moom maa leen ko baaxee ci lii lu leer la ma tawajjuha nasara la ma far na tawajjuha nasara jublu bi nasaraan bi jublu woon ci man bëgg maa lor liya bi laa ilaha illallah ne ci baatu laa ilaha illallah rek laa leen daanale dalla alayya ulama wa lawliya man laa yazaalu xuwati wa xawliya yàlla lay wax laa xawla wala quwata illa billahi al ali azim la ne yéen da ngeen koy wax man dama koy dund dalla tegtal na alayya al ulama wa lawliya yàlla tegtal na ulama yi awliya yi yëpp ci man tegtal na leen joxañ leen Sëñ Tuubaa ñu ne ko yàlla moom mooy kan mu ne man laa yazaalu ki nga xam ne du dañ mukk xuwati wa xawliya di laa xawla wala quwata ci man aw ma jege aw ma kattan ci lu dul yàlla rek yéen nag laa xawla wala quwwata di leen ko wax di ko ñaane man nag daan na ci man waaw man laa yazaalu yàlla du dañ xuwati wa xawliya daani xasidati faaxat xasaidal kiraam waaw yaa xam ne ku ko bind bu yeboo muy xam ne arafa ka del lu fi waaye mës a bind lu mu rii xam leen ne sama xasidaa ko gën a kawe te waxul na xasida yi ngeen dajal al kiraam la wax xasida yu tedd yi nga xam ne suñu borom da ko reconnaître loolu moo taxoon borom ngir yëpp ak borom xam-xam yëpp feeñu nañ ko ne ko Sëriñ Tuubaa ku bind téere wàcc ko ci kaw suuf fekk ñu ngi jëfandikoo téere bi yool bi di la fekk bés ba ji te suñuy téere benn yool fekkatuñu ko ñu bëgg nag nga réactualiser ko maanaam fexe ba ñu jotaat ci yool bi bu ko defee nag day jàjj jël nag sa woy woowu dugal ko ci biir woyam yokkal la ci dara murid bi di ko jàng nga jot ci yool boobu moo tax mu ne allahumma ya akrama salli ala sayyidina muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqq bil haqq wal hadi ila siratika al mustaqim wa ala alihi haqq qadrihi wa miqdarihi al azim ca buntu mu woyu allahumma ya akram looloo fi bàyyi salaatu fatiha te nit ñaa ngi coow rek xamuñu ne loolay garanteem moo tax ñi koy coow di coow ñu naan salaatu fatiha mën na lii mën na laa te xamuñu ne garantie bi Sëñ Tuubaa xamuñu sax ka tax mu def ci ba nëgër ni am doole ji moo am sëñ Cerno Jaw nee na ma Ahmadu ibnu Anbal dafa bindoon benn téere bi jékki-jékki Ahmadu ibnu Anbal feeñu Sëñ Tuubaa ne ko téere bi kat kenn jàngatu ko ci kaw suuf te toll na ay jamono bis bu set ñu andil ma yool bu dul jeex fii ci barsax ne ma dafa am ñu koy jàng nit ñi banañ ko xaw ma lu tax ma bëgg nga dimbaliwaat na téere boobee nga fexe ba defal ma ko sa biiri woy mut ñi di ko jàng ndax xam naa duñ bàyyi sa mbind mukk bu ko defee ma ciy jot nee na Ahmad ibnu Anbal du mu feeñoo wax loolu Sëriñ Tuubaa woo Sëriñ Mat Jaw Paxa ne ko Ahmadu téere boobu laa bëgg nga bindaat ko te Sëriñ Ahmadu Jaw Paxa nee na téere boobu da ko jàngoon bu yàgg waaye nag gisutu ko fenn waaye nee na ci ndimbalu Sëriñ Tuubaa laa tëjoo bind ko ba mu àgg te gisuma ko ñëw jox ko sëñ bi nag sëñ bi nag am na ci biir xasida yu mu ko def jël woy yi di ko soppi di dugal ci biir ba mu mat moo tax sëñ Mat Jaw Paxa nee na woy yooyu keroog ko murit yi jëkkee jàng kuréel ci jamono Sëñ Tuubaa bañ ko jàngee Ahmadu ibnu Anbal daa feeñu Sëñ Tuubaa ne ko sa taalibe boobu yi nga xam ne moo bindaatoon téere bi ba nga mën ma ko defal man damaa bëgg nuyoo ak moom waaw mu daal ne araaniyal xadiimu wala du an bañ baxdal mamaat wal mamaatu xasbal sëñ Mat Jaw Paxa doomam moo ma ne noonu la demee ni ko gaa ñu waxe demewul noonu sëñ Mat Paxa ne araaniya wan na ma alxadiimu Sëñ Tuubaa wala du an bali doomu an bal ja baxdal mamaati ginnaaw ba mu faatoo wal mamaatu xasbali mu am un siècle ci biir suuf Sëñ Tuubaa nuyoo la mag moom waaw moo tax
xasida yi lépp ñëpp ngi ci dimbali na ñëpp ñooñu sax seeni cër ngi leen di fekk bar sax dala ayul xayraat boo gisee mu sax fi nii dafa Sëñ Tuubaa di tudd ci xasida yi moo tax dala ayul xayraat waaye Sëñ Tuubaa moom lu mu tudd rek yàlla jàpp na ne loolu kadib na yéen ñu jàng da ngeen di wax kadib wala obsolète la xaw ma dégg nga lu Sëñ Tuubaa tudd rek yàlla fonk ko jàppatu ko moo tax nag nitu yàlla yi dajaloo ci moom dalla aliyel ulama wal awliya ne ko nag sunu mbind yëpp dugalul na ko sa biir mbind yi xasida yi daal moom buñ ko toppee ci la ñu fanaan moom daal nañ góorgóorlu bu baax di ko jàng rek waaw te sellal njàng mi te di ko jàng ngir jëmm sëñ bi rek sëñ Basiiru nag yàlla na yàlla yokk leeram am Sëñ Tuubaa la waaye sëñ Basiiru am solo bi dafa ëpp sëñ Basiiru nee na xasida booy bëgg a jàng fasal li nga bëgg waaye boo noppee bul waxaat dara nekk amin rek waaw nee na ginnaaw fas-fasu Sëñ Tuubaa moom kenn mënta lijjanti ba fas fa lu aw yoon daal di wax ne alxuraan dees na ko rékki ci dënnu borom yóbbu safara waaye borom xasida moom nee na loolu nangu ko moom ne loo mokkal moom ngay duggal ci biir bàmmeel moom ngay dekkiwaale waaw moo tax mu ne yaa ayyuha sibyaan laa tastaxilu anil hudaa wa bil ulumi istaxilu wastaxilu bil hifzi wa tilaawa waaw yàlla fay nag ko ci nit ñi tey waaw am na benn point daal boo xam ne boo tari bi dañ ci faral di kii mooy am na ñoo xam ne dañuy ragal yenn xasaay di naan boo ko jàngee lii day faral di yéeg am na ñoo xam ne sax dañuy jàkkaar bi ne xasaay sàngam boo ko day jàng foo moytu dina la uma ñu dema noonu da ciy am dañ koy waral di wax kii waaw yooyu yëpp jàngi alxuraan ngay xam ne xam nga Sëñ Tuubaa moom waxam yëpp jip lu mu la wax dama ci alxuraan loo gis ci biiram it dama ci alxuraan dañ ko gis inna seytaane ya'murukum bil faxshaa am na foo xam ne ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil faxshaa yàlla nee na seytaane moom lenn rek la xam ne moom la nit ragal muy ñàkk moo tax lu mu xool mu baax rek li mu koy jëkk a wax mooy boo ko jàng da nga ñàkk rek bu ko defee waa ji dawlu mën a ñaw kii de dugal naa ko foo xam ne mu normal rek di jàng fa si dëgg ma tere ko kon ndax bu la waxee sa xel ne la boo koy jàng doo am nga jàng ko bis boobu nga dem amoo nga daal di koy teg nii ci kaw placard boobu ku ñëw nga ne ko jox naa la ko addi waaw suñ booy booy jël xasida boobu da yóbbu moom te fekk na dara xam na ne boo koy jàng mucc ci moom am li nga bëgg te doomu aadama ñàkk dong la ragal alxuraan na ko wax mais ya'idukumul faqra moom da leen di digg ak ñàkk moom lu mu fekk ngeen di def rek bu bëgg ngeen ba ko rek su baaxee rek mun a day tax a ñàkk de mooy comme ni ñuy def naan jigéen bi muuru du teel a am jëkkër ba mujj gi seytaane defoon na ko ci xelu ñu bari ba nga xam ne boo daan muuru ci kër yi ñu naan la déet bu ñu ñi ngay def nag da nga fi yàgg waaw kuy muuru xam ngeen lu tax moom mu daan mu yéex a am jëkkër say tuuti ñoo ëpp te duñ ko ñeme loolu dong la de nit ku baax kay ñëw nag la ñuy xàllal moom day yéex a ñëw ma nga toog di ko xool ndax dëgg la ci moom bu ko vérifié ba xam ne dëgg la mu ñëw kooku du teel a ñëw day teelu say si ci koñ ma nag moom fu ñu ko seen jàdd ñu naan ko doo teel a kii waaye ku muri sa bopp moom ku la romb ne la waaye na nga def waaw loolu nag seytaane daf koy def ci xaside yi waaye ku ne xam na ne Sëriñ Tuubaa du loo xam ne li day tax ab taalibe ñàkk te mu sant ñu jëfal ko xam nga loolu yéenawul maanaam voilà waaw mu ngoog te tamit xaside yi ci boppam da ci am yoo xamante ne yi dafa aju rek ci nit ki waaye xaside boo xamante ne gi da nga ko jàng benn yoon ñaari yoon loolu moom mënu laa kii dara waaye am na ci lim yoo xam ne tamit saa boo ko defee litre lem nag ku ko naan say bokk am soxla waaw lem day faj waaye jëlul litre bi léegi fii rek la rek la sëriñ bi xasida yi bi amul gaañ nag waaye nag lem li muy baax boo naanu litre bi moom wala litre diw ñor ndox mi rek naa lu bari rek
waaw kon nag loolu rek la kon dikki nit ki moom day bañu ëppal Sëñ Abdou Khadir yàlla na yàlla yokk leeram gën de tafriit ak ifraat rek la doon wax ëppal baaxul waaye yéesal ba mu ëpp it baaxul dafa bëgg ngay nekk ci juste milieu bi rek loolu muy jullit maanaam xasida goo ci jàng man nga fanaane jàng sax ay xasida waaye xasida dafa am doole soo forote woon ñoom benn bi nga jël ko di ko riisu bu yàggee da lay riisu de te bu la riisoo nga xam moo la gën a tàng waaye nag soo ko raayee rek nuyu ko jàng ñaari ñett bàyyi da nga gis mu daal lay jëriñ te du la def waaye nag soo ne damay jàng tey juróom fukki maatel bis yi boo génne doo nuróom nit ñi moom dëgg yàlla waaw juróom fukki bis yi moom wax dëgg yàlla ko ko jàng nag war a boo nuróom nit ñi xanaa Sëñ Tuubaa nekkatul fa mu war a ne moom ko toppee noonu dégg nga boo ko defee nag xasida yi du dara du boo gisee koo xamante ni kii daf ci am kii mooy daf ci topp bu mu ëpp rek bëgg suppu kaa ñi nag bu mu ëpp bu mu tax nga lekk bay dal lekkal rek ba suur boo liggéey nga lekkat waaye suppu kaa ñi la yooyu tey ma lay sàmb tàmbalee wacc ko lu ne nga dugg loolu jëru ko lekkal bu subaa nga tàngala dina suur nga tàngala waaw njaayeen ba makaara ngi lay njaayeen bi waaw bëgg suppu kaa ñi la waaw ak seeni kay waaw mu ngoog xam naa ne mooy njaay bi moom ñëpp kontaan nañu dégg nga bu ko defee nag loolu rek mooy xaside yi naan dafay def loo nit rek balaa maa yéeg nga dégg ko naa xaside sàngam day def loo nit loolu moom dafa ñaaw sax di ko wax waaw ndax Jaalibatul Maraaxib di gis nga ko koo kii rek muy Jaalibatul ndax seytaane dafa xam ne Sëñ Tuubaa nee na képp koo xam ne yaa ngi koy jàng moom mucc nga ci moom pare na ci yow waaw Jaalibatul Maraaxib Sëñ Tuubaa da ci tënk ne xam li kulli man yaqra'uha ñett saadatan wa barakatan wa aafiya waaw léegi lan la Sëñ Tuubaa naan ku jàng xasida gi na am saada texe barakatan barke xaalis ci la bokk wa saada ak saadatan wa barakatan wa aafiya na fiix bu mu am benn problème yow nga ne day def loo ni daf koy nag bu aafiya barkeeg saada ba daf bokk ci ak tabdik tiraanga di ak waaw te moo ko bind te saadatan wa barakatan wa aafiya jooju mu ngi ko jëli ci alquran sab'un masaani wa qur'aanul aziim sab'un moo tax sax ñi xam ñëpp naan Jaalibatu mooy sab'un taqi waaw ndax saadatan siin la tàmbalee barakatan tàmbalee ba aafiya tàmbalee ayin boo ko boole muy sab'un waaw moom la dëxëñ foofu waaw te da waxam li kulli man yaqra'uhaa la wax ku ko jàng rek na texe na am barke na am tawfiix kon de man fi ñu jëlee li ñuy wax laa xamul borom bi lii la wax moom يقول عبد الله وهو أفضل حديث من سمته محمد يقول عبد الله وهو أحمد حديث من سمته محمد بسم الله وهو الرحمن وهو الرحيم قادر الأمان بسم الله وهو الرحمن وهو الرحيم قادر الأمان الحمد لله على الكتاب مع الشفيع والحب الحساب سيدنا محمد خير الورى من قاد في خدمته والصورى ثم الصلاة والسلام على الذي مني له أقلام سيدنا سيدنا المحدث عند الذي تذكر لديه الحلم سيدنا شفيعنا محمد محسن عند الذي تذكر لديه الحلم سيدنا شفيعنا محسن عند الذي تذكر لديه الحلم dëgg la juróomi téeméeri woy la ak fanweer waaw mooy 530 da mooy valeur numérique bu baat bu mujj ci téere bi rusul yonent yëpp seen daraja la ci dajale muy benn téere boo xam ne bii benn bayit bu nekk téere la benn bayit bu nekk suñ taw mënoon na ko def téere
amoon na am na ci ba mu nekkee gànnaar mag ñoo xam ne ci salli ala balihi ruuxil xaq maa salaamin xaaidin lil xaq wa alihi wa sahbi wam ko jamia maa saa ani fi kalkali anta samia ca la leen yéegale ci yàlla salaatu boobu mu ngi ci biir mafatihal bisri bi sëñ bi doon wax nag xam nga mafatihal bisri fonction suñu borom la xam nga yàlla amul ab liggéey waaye am na liggéey bu mu sant boppam ban la inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima xanaa xamuloo ne moom la ñu tënkee mafatihal bisri waaye dañ ko nëbb nag ci biir yàlla loolu rek lay defandoog nit ñi julli ci yonent bi loolu képp la am lu muy loo xam ne teg na ko boppam ne lii dama ko war a def kon def leen ko ni man julliti yàlla du julli du woor du aj Makka waaye dana julli ci yonent bi du jéggul léegi nag inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi waaye boo ma foog nag mag ñi wan la ko ci biir wala ku ko xam wan la ni mu ko doxee ci biir tëral ko ba mu àgg inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima moom mooy baatinu mafatihal bisri waaw moo tax nag ñooñu sant bu baax a baax jërëjëf jëf waaye ñu gën ci waat dolli xéewal murid yi moom dara yitteelu leen lu liggéeyal Sëriñ Tuubaa kese. waaw léegi nag bàyyi dëgg yi yittewoo naa jàng ci loolu liggéeyal Sëriñ